رمنا شكر الذي بالكاف والنون ماذا يفعل من بعد ومكنون رمنا شكر الذي بالكاف والنون ماذا يفعل من بعد ومكنون بالله جل هو الرحمن مقتدرا وهو رحيم بسامي وهو يحييني. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di jaar bu wér. waaw di leen jox seen wàccuwaay. waaw di dikkaat ak yéen rek fii nii ci kër sëñ Touba gi ci jumaa murit gi. waaw fas yéene dundalaat li naan mashrabul shaafi. waaw di vivification bi ñuy amal fii ci jumaa ji. waaw tey nag ñu ànd ci ak waa Daara Mafatihul Bichri bu Touba Ngalel. waaw ci njiitalu sëñ Bilal Sidibé ak sunu yaay asu waaw mi nga xamante ni mooy jëwriñ waañ yi di jëwriñ soxna yi ñu ngi koy siyaar bu baax a baax waaw xanaa di ko laaj rek tey mu dikka ñu ci li nga xamante ni noonu la ñu waajalee waañ weeg yooyu ak ni ñu waajalee liggéey bi. alhamdulilah bisimilah barke jaari batu maraaxit barke mën la bi shifaay asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk julli di mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax waaye tamit di am mbégte loolu sax bis bi koor gi tàmbalee ba léegi lii mooy sunu liggéey dem nanu fu ne la ñuy dem macha allahu rabbi daara ja tamit noonu lañ ko fay nekk bis mu ne teg mana yi daara bu njëw siir tamit noonu lañ fay nekk teg mana yi moom nii lañ koy fas yéene di teg ba koor gi di jeex dem nanu prison daan dem hôpital fu ne daan fa dem macha allah tey nag ñu ñëw fii su jumaa murit fas yéene def mana ceebu ganaar mana mbaxal def café def dute def tamit ay chouchouchon fromage gruyère ak lépp lu mu àndal def salade de fruits def tamit jus bisaab indi ay ndox ànd seeg sama borom kër di Serigne Bilal Sidibé ànd seeg tuuti tànk yi nga xam ne moom la ma sunu borom dénk ànd seeg soxna yu sell yi nga xam ne ñoo may jàppale ci liggéey bi. dama waroon njëkk présenté wu sax maa ngi tudd soxna Astu Mbay Sidibé yaayu daara orphelinat Mafatihul Bichri nekk fii ci Ndar ñu koy wax Ngalel liggéey bi nag man nii laa koy jàppee muy weeru koor bu dul wóori koor yëpp nii laay jàppe xidme yi waaye tey moom dama am mbégte loolu ñëw fii si jumaa murit def fi ndogu ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi waaye tamit di sant bu baax a baax Serigne Touba sant nañu mbokk jullit yi nga xam ne ñoo may jàppale ba ma mën di def liggéey bi sant na leen bu baax a baax. وأخرجوني كما سور ومسجوني نفيت عني من قلوب جيفة وأخرجوني كما سور ومسجوني akañ sëñ bi ñu leen di ziyaaraat bu baax xéewal yi may tàbbi nag dama siy ànd ak soxna yu sell yi nga xam ne ñoom ñoo ma siy jàppale ci waañ bi ñu fas yéene jox Ngoone Saaliwu mu sànni si ay kàddoom. asalaamaaleykum wa rahmatullah Ngoone Saaliwu ziyaar na leen jox leen seen wàccuwaay am nañu nag kontante bu wér a wér teewaat fi ren ji si wàllu ndogu li ndaxte lii nii yombul te ku nga xamante ni amoo yëg-yëg ak pas-pasu liggéeyal borom Touba mënoo lii soxna Astou gërëm na la sant na la ndax lii nii wax dëgg neex yàlla du lu ndaw du lu tuuti nga xëy samp sa ay mana def lii yëpp macha allah lu dul ngir jël xéewal gi jox ko nit ñi pour ñu xéewalu su ñi nga xamante ne amuñu ndogu ñoo ngi gis ni nga koy defee Ngaleen di ko defee si yeneen région yi du fii rek nga koy samp. ñun lii dañ ko xam parce que ku yaroo ci keppaaru sëñ Ablaye Niang war ngaa mën a xam lii ñu lay ñaanal ngeen yokk ba yëkk bu déwénee lii ngeen mën lu ko ëpp ci barke sëñ Saliou. ñoom dara ñoru leen lu dul joxe ndogu dara ñoru leen lu dul taalibe yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñoom rek xam li ñu bëgg seen xol yenn leen ko yàlla defal barke koor gi jërëjëf kontaan naa trop. waa kañ jën yi am nañu mbégte loolu ñun nag ñoo ngi fii Ndar képp ku ñu bëgg contacter sunu numéro 77 518 97 19 825 13 19 ñoo ngi fii nii ci Ndar Ngalel ñoo ngi tamit njëw siir mën a yaa ngi nii daal képp ku si bëgg jàpp rek woonal la lii nag mooy sunu liggéey koor ak bañ koor yëpp nii la ñuy xamee mën a yi waa kañ jërë ngeen jëf.
لكل من سر